tabaski gay moolum géej o xaaj Ibrahim Gay daanaka rek lépp yemb na ngir ñu tabaski ci jàmm DG jàmm moom daa xëy rek mu dal di gont lu mu fas mu fecceeku lu mu mébét mu nërmeelu lu tegu ci ay yoxoom yuqeeku o DG faw mu tabaski sa ngém gi mu nekkee xibaar bi daa rot rek kanam ga fecceeku na mu ko daa defee la ko defee al imam Cheikh Mouhamadul Mahi Ali Cissé lëkkaloo ceeg fondation Al Fitiyan humanitaire dikkate nañu ci solidarité ñi néew doole yi pour jàppandal leen seen tabaski ne ñoo ngi distribuer lu toll ci 287 ak ay nag 467 ay xar boole kooko 97 ay bëy loolu lépp ngir baadoole yi seen tabaski gi yemb ci ñoom loolu yi waral DG lire information bi rek bañ ko jàlle dàkk place ngir cëru ba noppi waaye nag xol ba daa baax waa rajo ba la daal di jox xabaar ba ca sàpp yu njëkk ya ñoo ko fes dell ngir jot seen wàll o gay moolum géej mu jàkkaarloog béjjën yi di siñ rek alhamdulilah yàlla du tëj buntu tëj fenêtre wàcc rido Omar Cissé yow seetal al imaamul akbar Cheikh Mouhamadul Mahi Ali Cissé waa Alfayda ngi Jalaaluddin ci la daal di génn waaw seen amal sunu borom dafay wax ni wa li kulli ummatin ja'alna mantakan li yadhkuru ismallah ala ma razaqahum min bahimatul an'am nag gëlëm la nag ba ci gàtt xar mbaa bëy ci beneen xadis daal ne xam le ne man kaana lahu saatun walam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana képp ku yàlla wërsëgal te nangul tabaski bu mu jege suñ julleekaay yi waaye nag bul fàtte woor bisu arafa ak bis bu ko jiitu alxamis ak ajjuma ci ñenn ñi alarba ak alxamis ren nag dafa am ay taxayuraat quelques changements liste bi génn na ñu woon daaw dañu muñ ba déwén ñu jël ñeneen kon waa Alfayda benn xar lañ am yéenay xool nag da ngeen koy tong-tong wala Seydina Omar laafiya mel na lu tooy baat ba damm yaram wa mel na ku rëbbi sooy o Cissé nu muy siggee ngir xoor DG benn bi nar a génn ku ko nar a aaki moo ci ñoom Seydina Omar comme ma nga ko yar waaw directeur l'information que j'ai c'est pas facile ma koy wax ni nañ delloo rajo ba sëñ bi nee na dina woote après DG nar a fippu non Seydina Omar loolu du wax Cheikh Mahi su doon benn xar la man la koy jox Omar Cissé directeur bul xëccoog man wax naa ñëpp dina la indi sa ngandam kuy waa rajo bi nag foofu ñu xaar mais boo ko jëlee seen kanam rafetul ñëwal o DG ca la akolaat Omar Cissé jiital waa rajo bi ku ne lagg di wéy DG moo nga temp comme ñëpp gaañi jaaxle mais xolam moo ngaa gundaandaat ñu yegg rek ok léegi lu ma ci mën a xam dinaa leen informer gaañi wane gannaaw DG may jaay mbaax benn rek génn ma koy bokk ak yéen du ne gay yi moolum géej yaakaar nag tabaskeem mu des yeneen ya juróomi waxtu composé yeneen nu ne ngir jot seen Omar mu fay ay téléphone am yëpp DG xelam tàmbali di tey mënatu ko muñ Jalaaluddin la daal di jot mu xamal ko ne ko ren dañ am beneen cible waaye yow tànnal nañ la xaru DG seen Omar jël si na ko bu yàgg pour yóbbul la ko o DG xelam tukki na topp ji seen Omar Cissé mu yegg rek fekk nga ndam kuy Xaaji Omar di xont boole bu ci wax buum ga la ñuy xëccante ba ci mbedd ma coow la bëri nit ñi sëm leen o DG ak seen Omar tegante gi dënn mel ne tulleeg màlle ba coow li bëree pënd ba jóg Serigne Gueye comme fekke ko ci boole mu roccee ko xarma jëm ak moom pasi bi muy yegg si Ndorong ab taxi cos ko xarma rëcc jaxasoo ci coggalu ko Serigne Babacar Mbacke mu kabaroo Serigne kabar Allahu akbar